waaw asalaamaaleykum mbokki taalibe yi kon xam naa dañuy woyalaat liggéey bi rek tey jii ñëw si jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wàllum segg café gi di leen laaj seen xalaat ci bis bi ak naka lañ koy dundee daal ak mbégte mi daal fu mu toll. waaw kon ñu ngi jox kàddu gi jëwriñ sëñ Moussa ci moom mu nga xamante ni moom mooy jëwriñ bu yor wàllum café gi ñu jox ko rek Moussa ni ci ay kàddu bisimilah jëwriñ sëñ Moussa. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw gi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñuy ñaari waajur di ñaanal Serigne Mountakha Al Bachir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal Serigne Cheikh Amdi mu yàgg fi moom it wér te barki Serigne Touba Mbacke ñu ngi siyaar ñëpp di baalu ak ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay di ñaan saa borom at mi ñuy dugg di at mu bees mi saa borom defal ñu ci xéewal defal ñu ci tawféex defal ñu ci mujj gu rafet defal ñu ci ay ngëneel defal ñu ci jàmm ak xéwal gu sax dàkk bàcc Cheikh Ibra Fall waaw bisu tey gi nag moom ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax defoon nañ ko daaw ren yi ant noonu ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax di ñaan ñu yàgg koo fekkee ay ati at ba yàgg koo gën a defee kon niñ ko daan defee bés bi gën a jëm ca kaw ca kanam suñ borom gën ñu xiital ci Sëñ Tuubaa ndax ñun ay ndaw lañ rek xamuñu dara ñu Sëñ Tuubaa rek lañ xam bëgguñu dara Sëñ Tuubaa képp lañ bëgg yaakaaruñu kenn Sëñ Tuubaa képp lañu yaakaar suñuy guddi suñuy bëccëg lépp jox nañ ko Sëñ Tuubaa waaw kon dañuy ñaan saa woon gën ñu saxal daal ci liggéey sëñ bi ndax ñun amuñu lu dul sëñ bi waaw saa su nekk moom ci ay mbiram la ñuy dox bëgguñu dara ñun Sëñ Tuubaa képp rek donc kase waaw ñu ngi tuubaat bu baax nag waaw di leen ñaanal jàmm tamit di ko sàkkuwaat ci yéen bu baax di ñaan saa borom daal dafa ñu tawféex daal ak xéewal gu saawan baawan kon jëwriñ Moussa ñu jàll si yeneen question rek parce que tey ji ko xam tey ji bisub tey bi xam ne tey la bisub 31 ci dëkkub tubaab yi ñu nekk ay jeunes nekk ay ndaw lu bëri mënoon ñëw yóbbu daal ñu mënoon a dem foofu yi comme suñ morom yi ni ñu koy defee waaye suñ morom yi ci bëri muy soxna yeeg góor ña mag ak ndaw ñëpp yàlla xiirtal leen ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey ji yow nan nga gisee détermination jeunes yooyu noonu tey ji waaw loolu nag dañ ciy santaat saa borom bu baax a baax di ci santaat yàlla suñu borom ndax amaa nag donte sax doxuñu ci te ñaan ñu saa borom dox ci ndax saa borom ci lii lañ ñu xërtal muy liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu dañ ciy sante yàlla bu baax ndax duñ toog mukk ba sañu xel nekk ci ay caaxaan wallahi lazim duñ ci doxuñu ci waxuñu ci ndax loolu nag ak cant la ndax ak jàmm moom ak jàmbaar amul kuñ dimbali képp am ndax loolu du suñu jàmbaar maam dimbalu saa borom la ndax amaa nag am na suñu yeneen morom yoo xam ne ñu ngi ci leneen te it ñoom ñu ngi leen di ñaanal saa borom gën leen a wëlbatiku ñu ñëwaat ci liggéey Sëñ Tuubaa gi ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi képp fi ne donte nag mbir mi nag xaw naa kéemaan ndax dëkk tubaab bi moom wax dëgg ku ne dëkk tubaab rek xam na la fa xew waaw pom yi dafa bari ak yeneen waaye nag ñun ñii di ay ndaw yi Sëñ Tuubaa nag dafa seen i liggéeyal Sëñ Tuubaa ñëw ci dëkk bi dañ koy jaayante gën a liggéeyal Sëñ Tuubaa te loolu nag ak cant la ci ñun ndax amaa nag bésu tey jii nii bés la boo xam ne tey mun naa ne ku suñ borom dimbalul dëgg yaa ngi ci ay caaxaan kon ñun bu ñu saa borom dimbalee ñu nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa gi fas yéene koo liggéey ba bët set loolu ak cant la ndax loolu du suñu jàmbaar li ndimbalu saa borom la te loolu ñu ngi koy sante saa borom bu baax a baax alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Moussa kon mbokk yi lii moo nekkoon interview ak suñu jëwriñ Moussa ci bu nga xamante ni moom mooy jëwriñu café gi kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf